Ma page, sama chaîne, voilà, nous avons diffusé. Donc, nous excusez-vous énormément, bien balo à Kouba. C'est ce que nous avons fait. Mais nous avons fait brunch parce que nous avons fait une heure de brunch. Donc, nous avons fait un brunch. Donc, pour nous, nous avons fait un brunch. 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 Donc, nous avons fait un brunch. Dadi defar aussi tout le temps sama temps bi nga xamanteni mom rapidement lañ koy defar nga xamni amu togg amu dara damay jël rek assembler affaire bi def donc dinañ defar aussi genre pancake bo xamanteni dañ koy enfourer donc lool non lañuy def bu fekke temps bi may nañ ko peut-être ñu defar quelques ben cocktail bu gawa gaw ni rek donc pour sans plus tarder duñu def rek lulu and ak yeen ci wañu bismillah. بسم الله يمرها بلا مناي ولم جيها weak wrists of people. Really? I said I have weak wrists. Thank you.
Voilà. Comme li ngeen gis fi, bon, d'abord commencé on déjà pour gagner avec du temps, ñu défar pancake mix ni. Yene xol ku nekk li ngay défaré sa pancake. Man xam ngeen limay def toujours, damay def farine, def aussi touti qui protéine, poudre de protéine, voilà. Mom lay def touti, mais man tay ji bu végétal bi la jël, nga xamanteni da fay am ay fruits, yi nga xamanteni ay légumes lay don. Voilà, yoy la utiliser. Donc ngeen gis fi ma am chocolat. Ku nek chocolat bi nga am, su fekke da nga am chocolat à tartiner, mën nga ko utiliser. Man dama yoré wala ki bi rek bar bi nga damaté ko. Donc man dama yoré fi rek quelques yi nga xamanteni mom lañuy défar buñuy def ay gâteaux genre yoy nonu. Donc dañuy dal di dem feulé. Donc fini amna sel lu xew ma ngi jégalou dé parce que affaire bi dafa benn dafay déconné. Donc fini amna sel amna tout ki mutu duway baking powder, voilà mom moy suñu levure bi, levure chimique bi. Donc amna ko, amna aussi eau de fleur d'oranger, amna tamit touti vanille. Donc mom lañuy jël rek dal di dem directement ci gaz bi, commencer ko défar rapidement. Bu ko défé mom mu fété bor, après ñun ñu dal di ñëw commencer ci nen yi nak légui inshallah. Gis ngeen commencé won na déjà défar quelques rek ni. Donc damay dal di jël li ngeen gis fi, huile de coco la wala beurre wala diwlin bo am rek mom lay jël, mom lay jël def ko. Nga xamanteni yeuf yi du ki du collé, voilà. Donc ñu dal di ñew def suñu ki bi, bismillah, voilà. Gis nga ko amul même genre pol bi ma yoré ni, mën nga ko def aussi ci pol bu tatch. Li ngay def rek même processus bi lay doon, au lieu mu nek ay boule fim nek ni, bobu day nek pancake yu tatch dal, comme pancake yi normal niñ ko xamé. Donc non lañ koy défé rek, bu ko défé ñu dal di yeggalé. Donc da ngay ñew jël sa chocolat, bu féké à tartiner nga am, mën nga ko ci def directement. Su fekke aussi woru la ndax di nga ko mëna assurer mu baña lidé ku fep, su la nexé nga jël fromage ki néna ko fromage man chocolat à tartiner bi, voilà, nga dal di koy def ci congélateur touti rek, touti nga def ko par portion. Bu ko défé so paré lool rek ngay jël génné ko ci congélateur bi def ko fi. Bu ko défé mu lèr la né dina japp ak yépp. Donc gis nga dañuy dolli wat touti ni rek pour couvrir ko. Donc ñu def comme pancake rek ni ñi def même procédure bi, muy lan manam dañuy bayyi ba nga xamanteni yeuf yi amna bulle yu bare. Donc lool mo lay wax ni heure tourner ko jotna. Donc ñu dal di def ni. En attendant mom muy def lolou, mën nañu dem commencer défar nen bi nga xamanteni dama koy batti ni rek. Bu ko défé nga xamanteni liñuy def day daldi gaaw inshallah. Voilà ñu japp si nak, buñ si jappulé dina faté affaire yi. Donc ñu ñew fi ci ki bi côté bi, donc daldi ñew li jël djublu si nen yi. Voilà li ngeen gis fi, dama jël ay nen. Donc ben douzaine la jël ni parce que nen yi ndaw la won. Gis nga douzaine fessalou sax bol bi. Donc mu ngi ni ku nek xolal quantité bu la neex nga utiliser ko. Donc ma séparé jaune bi ak blanc bi la séparé. Li tax may def lolou c'est parce que ni mako bëgg présenter dama bëgg mu am ñaari couleur yoy non. Donc liñuy def moy dañuy dal di ñew batti fi rek ni. Gis nga juste ba nga xamni jaune bi dina mélanger wu et tout. Donc dañuy def rek comme nenu japonais yi defon nañ ko fi, té nga xamni dañ ci defon ay carotte ak ay seaweed ak moy algue yek bagage yoy non. Donc yoy lañuy bobu façon lañuy défarat rek parce que mo gëna gaaw, mais tay dañ koy def benen genre nak inshallah. Donc gis ngeen légui damay dal di ñew jël sama sel harama xol soxla na kuddu
Voilà. Nous jël touti sel def ci bismillah. Voilà. Jël aussi sel def ci benen bi bismillah. Voilà, donc gis ngeen awuma temps défar sama mélange d'épices bi. Bon, dina ko guéné nak fan yi. Suma koy motax défarumako sa bob ba légui. Dama ko bëgg guéné pour def ko tuto. Donc motax ngeen gis tay sama levure nutritionnelle bi guénat encore parce que mom mo nek ingrédient principal bi nga xamanteni mom mo nek ci sama mélange d'épices. Donc damay ñëw def tay ci jaune bi kessé la koy def. Bismillah. Voilà. Ñu dal di batti. Soxlaw ñu ay four ak yoy nonu. Dañuy def rek lo xamné dina ko mélanger bu baax. Voilà. Voilà, légui nak ci blanc bi fofu le ki bi nek damay jël touti ci sama légumes ki soble ak poivron yi. Donc dama amé fi poivron bu rouge ak bu vert, ku nek couleur bu nga am rek mom ngay utiliser. Légui man mom lay jël dal di def ci bir blanc d'œuf bi, ci bir blanc d'œuf bi bismillah. Parce que da fay indi après ay specs nga xamni day rafet di rer ak feñ ci bir dal couleur yoy da fay rafet ba bëgg dé ci bir nen yi. Donc ñu def aussi oignon Fatou Bayma. Voilà. Bu ngeen di xol tay dañu bëgg goo nen bi yépp génn bu baaxa baaxa baax. Donc motax duñ ci def lenen, gisul len sax ma def ci ay pobar ak yoy. Donc mu ngi ni ku mu neex nak mën nga ko ci def parce que man couleur bi la soxla ci bopom mu wex tal nonu ak jaunay bi nga xamni day nek contraste. Voilà, ñu dem tourner ji suñu pancake yi. Voilà, gis ngeen ni mu defé bulle yi ni lool la soxla. Donc man ku nek da ngay jël lula arranger. Man dama trouver que ni suma jëlé ay affaire bantu brochette wala chopstick si lay gëna mëna amé contrôle pour tourner ko. Gis nga da ngay ñëw rek li motax boko defé beurre wala ay huile de coco yoy day neex day ñëw rek tourner. Gis nga du collé du def dara. Voilà. Bon, har bobu dess na touti bi tamit dess na touti wa subhanallah. Voilà mom elbeuti bi mom da ngay ñeukante ak mom rek gawantu. Voilà. Gis nga donc benen côté bi bobu moy gëna gaaw bobu quelque chose comme ben une minute rek nga gis mu paré ñu dal di koy dindi dal di commencer djublu nak légui ci nen yi inshallah parce que mu bëggoguma défar nen bi té paré guma ci li sinon rek dina tak ñepp tay. Voilà nañ har touti. Voilà. Mangok. Donc man gis na par exemple bu fekke gaay mën nañ ma wan fi touti. Gis na ni sama jaune bi gis nga dafa ki trop nuñ koy waxé ti dafa dang quoi selon man ni mako bëggé. Donc légui mën na ko dulier. Ni makoy dulier moy soit ma def ci touti mew wala ma def ci ndox. Donc touti mew lay jël nga xamni da fay neex ba bëgga dé comme ni ma len ko waxé rek chaque fois. Donc touti lañuy jël rek touti mew bo am bismillah.
Voilà. Légui ma xaw ko voilà batini touti gis nga donc li ni oyofna man solo ni mako beugé voilà donc ñu dindi pancake yi paré na benen côté bi voilà donc mom bax na ni en attendant ñu ñëw nak légui djublu ci nen bi voilà donc gis ngeen taf taf rek lañuy def affaire yi paré voilà donc dañuy xaar touti ki bi tang pol bi en attendant ñuy move yenn bagage yi ni commencer mixer sama ki bi naka lañ koy waxé défar sama ton bi give me the sardines please voilà gis ngeen both of all of them voilà gis ngeen li tax ma len di wax sama ton ou passe partout bi donc man sardine lay jël rek def ko gis nga lolou daf lay dimbali si so yakamte surtout que man tay ton bu wex lay defar defaruma bu xonku fat so ma mune passe touti moutarde please dina bax voilà donc mom aussi dañ koy defar rek dadi tek nele voilà gis nga dañ koy dindi donc mom huile d'olive mo nek ci bir lima len di wax toujours rek sardine dafa nek lo xamanteni dafa bax ci suñu wër gu yaram parce que oméga yi ci nek oméga 3 yek yoy yi ci nek yépp donc kuko ñu bari dañuy wax bëgguma sardine bëgguma ki tégal nonu après nako jël please mais essayez len ko rek def ci sen régime alimentaire ngeen xol dafa baxa baxa bax te yoy non baxna aussi ci suñu yah yi surtout ñun soxna yek yoyu baxna trop ci suñu yah yi donc nañ koy bayyi xel voilà gis nga mok diwam bi yep lay jël voilà gis nga même bu fekke yi nga xamni dafa am yah yah yoy dafa bax ci bir parce que du nekul yah yo xamni daf lay jam ak yoy non non du tout yi ni da fay sey danaka voilà gis nga dama koy toj ni rek ak kuddu bi momay defaral danaka lepp gis ngeen mom dafa gaaw masha allah taf taf gis nga legui nak nga yok nga def say assaisonnement donc man dina def touti oignon bismillah su lo nexe après nga dugal ci sa micro onde su fekke dafa sedd wala da nga bëgg mu xawa tang touti man xeyna dina def lolou sax dal di def touti poivron donc poivron yi mom c'est optionnel comme ni ngeen ko xamé nek na fi def na ko ci voilà légui ku nek nga xol man damay dindi touti ci kané bi moy suñu sauce kané bi nga xamné dañ koy défar ci kër gi ma def ci touti voilà légui hein ki nga xamni legui bëgg na plus ou moins man di tax ma def lu bari li ni moy samay sauce curry d'habitude duy saf yu graw yoy parce que señ bi bugul ki bu saf yu upp yoy quoi donc motax mais bu fekke lu safa saf sap la be bo ngeen wañi baña def quantité bi ma def ni
Donc mi ngi ni légui poivre lay djel sama loxoy dafa tak de attends voilà légui ma djel touti sel ak touti poivre noir touti sel rek bismillah ma xol sama poivre noir fan la nek voilà voilà bismillah légui sou la nexé nga def ki laaj bu toy bi man damay jël tay bi nga xamné day nek en poudre laaj jël touti bismillah def ci voilà dal de mélanger djelale sama citron beulé nga xamné dama ko défone jus de citron bi xamou fuma ko tek sax voilà mom tamit ma def ci touti ku bëgg def vinaigre mën nga def bismillah voilà gis nga mi ngi ni donc sama micro onde la koy def ki nga xamni amul micro onde par exemple mom su ko nexé mën na ko def ci pole dal di koy tangal directement donc man fofu la koy def quelque chose comme une minute yoy en attendant comme ça ñu mëna nuyo ak yoyu bu ko défé ñu ñëwaat ak yeen inshallah bismillah yalmuru profiter ci occasion bi rek pour nuyo waté donc ma ngi nuyu sama doomu nday tayde moy pé mo ubi kër gi hein soxna Afsa Ball borom kër gi nuyu na la ziar na la di ziar aussi soxna Roxé Ndiaye ñu ngi lay nuyu ci sa nafi ma ngi lay nuyu di nuyu soxna Mam Diara Sek ñu ngi lay nuyu di la dello ziar bu baakha baax plaisir bi c'est partagé nak quand même man ma leen gëna contane di ñew ci live yek yoy ak yeen di nuyu aussi dom bay jatti ma ngi lay ziar lu bare bare soxna Nogay Ndiaye ma non Diagne ma ngi lay nuyu di la ziar ah sama Diagne bi tay mom mais duma wax dara comme dama tardé tay grawul duma la wax dara damay bayyi rek defal lu la neex ci bir kër gi duma la simi tay fa leen bi tay du la simi inshallah donc di nuyu soxna Maguette Ndiaye ñu ngi lay ziar lu bare bare di nuyu aussi Kati Gueye ma ngi lay ziar lu bare bare dafa melni soxna Kati mom gan la ci kër gi de voilà ñu ngi lay ziar lu bari Adja Cham nuyu na la ziar na la depuis Saint Louis Sénégal ñu ngi di ziar wa ndar yépp waaw di nuyu aussi sama goro soxna Diara Bosso ma ngi lay ziar Salimata Tunkara ma ngi lay nuyu di la ziar depuis Sénégal ñoo la gën contane lool ah ma ngi leen di nuyu yeen ñepp di leen wax ni j'espère que sen dimanche mi ngi ci jammaté yeen nga ki préparer début de semaine bi bëgguma leen ko fatali nak mais di leen ñaanal rek un très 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 bon début de semaine inshallah ma xol ma dafa melni dañu wax ni dafa amone question wala ah ok avec les miettes de thon en boîte pour les bienfaits. Oh, ok. Voilà. Ah, si c'est Nafi, la tête de fofu, machallah, mou nek une...
moi existe en Afrique. Donc là tena fofu différence entre ton ak aussi miette de ton ici boîte yi ak tamit man lima utiliser sardine yi. Donc ton boy hol danaka même chose la boy hol mais ben affaire mo si nek li nga xamanteni mom moy ton da fay am tendance di am mercure. Donc lolu nonu da ngay gis ni bien que amna ay bienfaits yu si nek mom tamit amna ay oméga et tout mais dang koy bokoy lek da ngay xawa limiter tout si ndax taux de mercure bi si nek da fay bari tout le temps contrairement ak sardine mom bari wu ko. Donc boy xol ñaar li lolu moy différence bi quoi danaka parce que mercure ñu bari buñ ci exposé wo amna yu muy indi si yo xamanteni baxul si suñu wergu yaram dal. Donc lolu rek motax mais ki nga xamanteni par exemple amul accès si sardine mën na jël ton bu boba bu utiliser ton limuy def moy daf koy xawa limiter touti rek. J'espère que tonto na sa question. Voilà. Donc ñu daldi daw feulé comme li tang na ñu daldi daw ci gaz bi inshallah bu ko défé ñu mëna génné bagage lépp. Li tombi tang na mu ngi ni voilà légui nak ñu ñëw ci gaz bi. Donc comme d'habitude gaz naka la tuddu diw bi lula neex ngay utiliser beurre wala lenen. Man je trouve que ni suma utiliser beurre pour bu may défar omelette il faut nga mélanger ko parce que beurre le muy am da fay gaaw à moins que nga utiliser peut-être beurre clarifié mom mo nek diw ñor sinon beurre kessé da fay gaaw lak day gaaw xam donc day tax sa omelette xam di gaaw xam quoi unless nga mixer ko. Man nak damay jël huile de coco mom lay défaré lu ci ëpp omelette wala sur le plat parce que daf si neex ba nga xamanteni. Donc mi ngi non damay xawa diw ni ci kaw rek juste lo xamanteni pour me rassurer que ni mbir yi ah sama micro bi dafa ki mi ngi ni de collé fi. Voilà. Ñu def ni dal di wañi gaz bi bu baax. Légui nak jaune d'œuf bi lay comment man ni sax la nu gëna baax ci yënde lay xol ni. Bismillah. Jaune bi dal lay commencer. Mom boy défar da ngay melni kuy danaka presque défar melni kuy défar crêpe quoi. Voilà gis ngeen wërele xawa ko tuti gis ngeen. Donc bu defé ni rek bu xawé japp rek ñu commencé ha ma wañi gaz bi comme ça duma ñëk gis ngeen. Donc dañ koy roulé diwat touti beurre rek xawma beurre la xawma huile de coco comme ça affaire yi du collé ñeu def restant wu suñu jaune d'œuf bi ok ha ma def ni. Come on.
This way. There you go. Jaune bi bari wul. Li dess. Dama bëggul mu dem fu mu warta dem. Voilà. Buñ ko ñeb-ñebalé li rek. Ñu dal di commencer. Donc bu la nexé nga commencer rouler wat ak sa loxo wala nga jël bante bi. Nga mo poussat ni. Dal di indi suñu benen ingrédient bi muy blanc bi. Donc chaque fois bala nga koy ki rek bala nga koy soti rek yëngalal bismillah mom da ngay xawa gaaw tuti voilà bu défé ni ñu commencé rouler bu commencé japp rek ñu commencé gis nga commencement bi mëna melni lu yaqku ci sa loxo mais yow bu ko falé yow continuer rek def sa li ngay def subhanallah ana bébé Voilà. Gis nga yi mu def ni légui. Yow bu ko faalé, bayiko fofu muy def ay affaire-am. Yeggalel. Da fay tang li nek fi fi la koy indi ndax mo mën ko tejat ci kawam metal bi la don bañe utiliser mais fawma def ko voilà gis ngeen ni Gosh.
I did that. Voilà, dama faté won def fromage. Fato mako fatali légui. Donc niñu ni donc fromage bi mom c'est optionnel wax deug yalla. Voilà. Ni bay ko mu xawa def ay bagassam touti rek. Ah! Ok, poussière fi, comme ça, do malak. Voilà. Gaz est trop fort. Bien sûr. Donc il faut baisser quelques minutes. Bon, on l'air de nous tahon l'isibir mignonneur. Un orbite ouat quoi. Voilà. Bu jappé ni rek baxna. Ni mom conseil bi ma len di jox du lo xamanteni so yakamté dang koy def. Parce que mom loko yakamti taawam lay jël quoi bu paréwul mëno fexé ba mu nangu ëlbeutikul la défal la ay affaire té tok ben place dédét. Day jël taawam bi yépp. Voilà. Légui, man damay fay gaz bi. OK, maintenant ni mënatuma fay gaz. Voilà. Légui ñu ñow waccé ko xoma waccé la xoma luñ koy def li ni téggi ko ni dama jël sama ku amul li mën nga utiliser lo am li moy limay défaré sushi juste pour jox ko forme bi ma bëgg quoi. Voilà. Mais là d'habitude dama si lem dama si def papier alu wala ma def si film alimentaire mais comme dama yakamti légui suma paré rahas li di dama si fek. Voilà. Donc mi ngi ni jël na forme bi ma bëgg ni la koy bayé feulé. Muy def ay affaire am si fi mako don togué mu tok di sedd fofu nank comme ça légui ñu mëna ñew défar suñu cocktail bi ñu leen waxon bi.
Hmm? That's moutarde bi dañ ko faté won def sank si ki bi si suñu tombe donc mu ngi ni may mélanger si bir voilà. Donc ñu ñëw défar suñu cocktail biñ leen doon wax bi. Donc duma génné ben ki ben appareil ku nekk rek li nga am ngay génné su dé mixeur nga yoré khairun nga def mixeur voilà donc ben mimosa lañuy défar mimosa genre ki la cocktail bo xamantene da fay am ay citrus comme genre like soit citron wala orange genre yoy quoi donc man damay défar ñaar yépp tay ji damay def touti jus d'ananas bismillah man nak dafa am si grande dame yi ko xamanteni mom mom moy madame cocktail man kok sax la waron wo muy soxna mariam agne mom la waron wo mu ñew defaral ma cocktail parce que day defar xet yo xamni machallah machallah jus de citron mu ngi ni bismillah bo xamni dafa concentré voilà parce que jeun bi nga xamanteni mom lañuy lek motax il faut ñu indi lo xamanteni dinañu dimbali nga xamni so jëlé ki bi so nané jus bi di nga digérer bu baax quoi donc ku amone sa ginger par exemple mu nga ko def man awma ginger tay ji donc lima yoré fi ni rek lay def jus de ki d'orange voilà mom lay def quelques légi nak ma amone fi touti grenadine mom lay jël rek def ci touti aussi bismillah mom moy ki pomegranate légi nak yo ya xol quantité bi nga bëgg comme yi ni yépp bu ci nek dafa xawa saf sucre man duma ci defaat sucre ku mu neex nga def ci sucre man duma ko defaat xam ngeen ma donc nga dal di jël say glaçon so amé aussi ndox bu sedd mën nga ko def tamit donc ma jël quelques glaçons bismillah voilà li ma nexé moy par exemple yow daf lay permettre par yow le temps ngay défar lepp li ngay défar li donc mom mën na tok fi di la xaar ba nga paré so paré nga xamni li ngay def rek moy da ngay shake affaire yi manam dang koy yëngal nonu gëssam ko ci biir bu baaxa baax après xel li donc man dama koy def fi dal di def touti ndox tamit comme ça nga xamni damay dulier affaire yi parce que instant bi yépp dafa concentré quoi su ngeen di xol ni xawma kan mo ci wone nak légui voilà lepp concentré la donc damay def touti ndox après nak légui bu ko défé ñu commencer nettoyer commencer assembler ndax affaire yi paré na dé gis ngeen ko ni alhamdoulillah donc assembler bo ñu déssé après ñu dal di ñëw ak yeen nak inshallah
voilà gis ngeen fi nek ni dama commencé assembler donc damay dal di jël attends fof lay def sama fruit damay jël tout ici sirop bi sirop grenadine bi nga xamni mom lañu utiliser ñu dal ci def ci kaw gis nga affaire yi glace juste pour décorer correct so amul sirop mën nga jël citron nga dal di koy awale ci rebord yi wala nga jël aussi li nga xamanteni mom moy ndox nga def ko ni dal di def la même chose que limay def ni gis nga voilà donc yi ni mën nga ko défar à l'avance bay ko voilà comme d'habitude damay bëgg suma défaré lu melni branch bolé ci li nga xamanteni mom moy ki fruit mën ma won génn tay dafa sedd ba paré dafa neige ba wéx tal bëgguma won génn ci kër gi donc lima fi am moy dama leen di jox rek une idée fruit yi nga xamné mom la am moy yi may défaré smoothie nga xamné dañuy congeler ba paré mom la jël mom lay ñew dal di koy utiliser nak tay ji inshallah tay mom fofu lañu feulé manako fofu lañu feulé donc mi ngi ni yu congelé yi rek lay jël pour wan nit ñi que ni même su féké amo yu frais mën nga toujours improviser quoi ku nek rek da ngay xol variété de légumes ki légumes pourquoi mais par légumes de fruits yi nga xamanteni mom nga bëgg utiliser nga def ko man comme yi la fi yoré donc mom rek lay ñew door ni finerna OK donc fi dañ koy def ci verre yi bismillah histoire rafetal keur gi tay mu neex de gaay dal ñu ngay safa ak marwa ci bir ki bi pour émission bi gaaw manam ñu ngay safa ak marwa ci affaire yi ma sha Allah voilà ma salem voilà donc ñaar yi lay jouer mu nek bleuet yi ak framboise si yoy lay jouer ku am fraise wala mangue wala fruit bu nek en saison rek mën nga ko utiliser
do xamni nekkon na ci frigidaire bi yow voilà amon na fi ben ki crème chantilly bima defarone wala yaour rek bo si am bismillah nga tek ko ni nga xamni kuy lek rek mom la koy bolel budé yaour la amna ño xamni buñuy dékki dañuy bëgg lek li nga xamanteni yaour ak fruit la moy yaour nature wala bula nexé bu féké da ngay utiliser yi nga xamni dafa am sucre wala yu am ki flavor yi mën nga ko utiliser tamit donc voilà voilà donc ñu dal di jël suñu yenn récipient yi rek commencer nak ñew dajalé affaire yi nak légui yak carrément gis ngeen fi mu nek ni ñoo ngi assemblé ngeen gis ko ni haara ma xol soudé suñu tombe dina nangu tok ben place voilà donc li ni day nek pour ñi nga xamanteni par exemple
boy xol ni boy défar branch da ngay souralé manam ñi nga xamanteni yoy yépp dina len fa nit yi nga xamni mën nañ ci tomber par exemple dina am ño xamni peut-être sen régime alimentaire mayu len pour ñu lek ay mburok affaire yoy non donc du coup man suma défé salade ni ki nga xamni mom salade la bëgg utiliser au lieu de mburu mën na utiliser salade bi bismillah avant nga xamanteni mom lay jël remplacer ko par mburu bi comme lima daan def rek sumay défar ay sandwich ak yoy da ngeen di gis ma jël mburu bi ki bi li nga xamni moy dem ci mburu yi wala pain arabe yek affaire yoy nonu ma def ko ci kaw laitue bi bu ko defé ci bir laitue bi sax la wara wax bu ko defé nga xamni dang koy laxas dal di am fofu ce ben genre mburu nonu bu gawa gaw bo xamni mom ngay remplacer affaire yi donc ni rek lañuy def dal di bayyi legui bon il faut ma def ci quelques couleurs ma ñew ak suñu tomate ak suñu concombre tay mom duma nek sax diko ay nice al yu bari dañuy dag rek di tek bismillah voilà pou nek rek noko sentiré voilà ñu jël tout ici suñu concombre bi aussi gis ngeen concombre ba ngi melni yatt dafa reuy voilà gis ngeen gis nga en rien de temps nga défar fi ben ki bu rafet bu nice bo xamanteni ñepp ku nekk ding ko ñemé jox voilà wax nga deug de fatou de mom nice monako fatou de mom nice hala ba ñeu fay droit d'auteur legi sax ci bopam monako fatou dala mom nice so hold on hala I need this like this voilà lenen li mën na dem oh I need this too
dama yoré won fi ay nen yu ñu baxal donc dama koy jël ah lol moy su den nen bi dina taxaw ma dag ko rek ci digg bi bismillah pour ko xamanteni mom par exemple nen buñu baxal moko gënal OK nen bi di day patiné parce que awma dara luma tek ci souf motax muy def paté ni fune mu dem fa ay baxna duma ko wax dara togal rek OK comme da ngay patin xal ñu defal la ni glisser num la nexé wa gis ngeen bu ngeen gisee li moy suñu ki boisson yi lañuy ñëw défar muy suñu mimosa yi voilà légui
Shake, il y a des glaçons, des glaçons, des glaçons, des glaçons. Donc, c'est ce avant. C'est ce qui est comme thermos aussi. Quoi. Donc, il y a des glaçons, des glaçons, des glaçons, des glaçons, des glaçons, des glaçons. Donc, c'est ce qui est avantage. Harbion, je ne fais pas comme je fais. Je fais ce que je fais. Je nettoie, je ne fais pas, je ne fais pas. Voilà, bismillah. Tu sais, des mènes comme jus goyave, danaka. Non, non, qui l'a dit rôle, ça, lac rose, voilà. Lac rose. Bu sohna qui? Bu sohna, qui me l'a dit, quoi? Sohna Mariam Agne. Mais nak bi djégué wul sax bossam. Djegew ko yimu defar mom ma sha Allah voilà legui ñu jël li nga xamné mom lañ def ci bir da di ko ci def ni donc mu ngi ni li dina signaler nit ñi que ni au moins amna yeuf yi nga xamne mom dañ ko ci dal di ñew soti ni rek té bokk ci mom c'est juste pour histoire de nice voilà. Déforon suñu ay mburu yo xamanteni bu ngeen ko séné ni harama jël sax li nga xamni moy dag mburu bi carrément baka bu ñew donc mom lañuy jël rek xaw ko dag ni donc mburu bi défal nañ len ko tuto inshallah xamna du ñak ci bir semaine bi di ñuy dugg señ bi génné ko yeneen koy deg ni mu christian wé ni donc nañu xey rek défar ko tay ji ci suba gi lañ ko défar ni sank affaire bi su baxone dinañu am opportunité wan len ko ci live bi ci bopam bu YouTube bi baxone mais moy lolu OK yow di nga taxaw wala do taxaw
wa sama waker soxna absa xolal tay mom fi lañ koy tek diko xaar ba nga yexi fi lañuy xaar avion bi ba nga yexi rek ñuy doora lek damay tey mbayen yi tay falen bi mom dina ñam touti rek mais mbayen yi dama leen di tey inshallah donc mu ngi ni ñu indi lon leen nak ñu obligé ko changer ndek bi def ko genre brunch yoy non ngeen gis suñu ki bi nek ni suñu ton bi amna mayonnaise dañ ko xalé be ko dugalat ci bir donc dañ koy bolé ñun ak mayonnaise ak touti défalé sauce carne bi aussi ci elbi pour ki nga xamanteni mom dina ko utiliser donc bu gën ci bugué ngén def sen moutarde affaire yoy man mayonnaise la ci ñeu def inshallah ngén gis nén yi ni mu nekk ñaari variété donc bi nga xamni dañ ko togg omelette ak bi nga xamni dañ ko baxal donc nga xamni day nekk tan sa bula neex donc ñu dal di ñeu aussi ci li nga xamanteni mom moy suñu pancake yi harama xol ndax ak dibu liñ ko baye mu sedd ni voilà gis nga nu muy def ni bu tangé da fay gëna bu moko tangalaté légui ni encore avant ñukoy lék dam koy duggal rek ci micro-ondes bi mu tangal ko donc ni lay def yow mën nga baña def chocolat kessé su la néxé mën nga def confiture ci bir wala leneen lula mënti néx rek confiture wala lula néx yow yaay xol lan nga koy enfouré ni mu néké ni sucré mën nako nek aussi salé donc lolu pour ñu bayyi ci xel pour ñi nga xamni intéressé na len donc ñu bolé won ko ak suñu fruit salade pas salade de fruits like suñu fruits yi nga xamanteni pour ñi nga xamni dañuy bëgg di ndéké par exemple lo xamni fruit la ay granola bagage yoy bolé ko fruits yi mi ngi nonu suñu mimosa yaangi ni donc mu nekk ben cocktail rek bo xamni bu simple la buñu défar ni ñu bolé ko aussi ak suñu mburu bi nga xamni mom lañu def ci ton bi pour ñi nga xamné intéressé na len donc mu nek lo xamanteni ñun ñoko défar fi dinañ len gennel ki bi tuto bi inshallah di len wax ni bu len faté partager vidéo yi diko aimé mais aussi su féké amna ki nga xamné mi ngi sétane té abonné wul bu mu faté abonné té activer cloche bi di len remercier encore une fois excusez wat ci retard bi di len ñaanal semaine jam ngén diko sakku tamit ci yeen di len wax di len jox dig dajé ba benen yoon ak benen xétu recette di len wax ni je vous adore assalamu alaykum wa rahmatullah.